لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله borom Tuuba Njaareem borom Makka ak Medina borom Daaru Salaam ak Gaawaan Sëriñ Sidi Mbàkke kenn la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ama Makka Madina waaye murid yi ñoo la ne tawatal te bul ñu woo sabla mi ñay woo wa xarnu be la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah waaw kon ñu teewlu sëñ bi rek incha allah waaw ne sëñ Njaay la sant waaw sëñ Mouhamadou Lo Ngabou moom sëriñ Ndam Lo moom sëñ Ibrahima Lo moo teew nii mooy borom bis bi ndax moom lañ tuddee bis bi waaw incha allah moo toog nii ànd ak délégation bi macha allah sëñ Abdou Guèye ñoom sëñ Lamine sëñ Sawru ñoom ak mboolem mbokk sëñ Ousseynou ñu ngi nii toog ndeysaan dama bëgg rek incha allah mu sànni ci ay kaddu ngir soññaan ñu bu baax a baax ndax moom borom bis bi ndax moom la ñu tuddee bis bi incha allahu rabbi mi ngi nii toog sëriñ Mouhamadou Lo moom sëriñ Ndam Lo moom sëñ Ibrahima Lo bàyyi ko ci Ngabou bis bi ñor ko lool ba tax mu jógee fa ngir teew fa ànd naag sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye mooy jëwriñu barab bi nga xam ne mooy diggante Mbàkke ak Touba ànd naag sëriñ Abdou Guèye mii moom tamit macha allah bokk ci jëwriñ yi ànd naag sëriñ Modou Mbaye it mu teew muy magam durus ko xasida kon yóbbaale nañ ñëpp ñu ci des waaw ànd naag sëriñ Saliou ak sëriñ Massamba Thiam waaw incha allah sëñ Sawru sëy kon xam naa kon sëñ bi mu baaxee ñu ay kàddu rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nee na sëriñ Abdou Khadir maa ngi lay nuyu bu baax a baax. suñ mbokki nee na mi ngi nuyu suñ mbokki mbusoo bi ak suñ mbokki Mbàkke ak mbokki Njaayeen yi ak mbokki yëpp ñu fi teew ak mbokki njatara yi ak mbokk yi nga xam ne ñoo sant kan. waaw nee na mi ngi may nuyu moom tam. ndax waaw ndax nee na ginnaaw suñ jili mi ñëw moom ca barab ba mi ngi sababoo ci jëmm ju xewu ji toog waaw nee na yàlla dogal bi ñu xamante ak léegi it ëpp na fukki at ndax dañuy xamante Ngabou googee mu jógee néeg bu moomal boppam amagu ko fa ci néegi jàmbur ci la nekkoon kon loolu yàgg na lool du tey kóllëre googa nekk nee na ñu koy sàmm mu di ko sàmm ba waxtu wi nee na sëñ Abdou Khadir mi it doon nit ku baax nee na bi ñu jaxasoo léegi yàggut waaye melokaanam boole leen ci lu baree baree bari nee na jikkoom it boole leen ci lu bari ndax nee na ak dëggu ak dogu ak bëgg dara te muy dëgg ci moom nee na day gën di néew rek nee na diggante bi li muy gàtt gàtt gis na ni yooyu mu ngi ci moom nee na bis bi misaal la ci
nee na ba mu ko tàmbalee woote na mu ko déggee keroog limu at ya xaw naa limu nee na te fii fi Mbàkke it kum ko fi féetale woon rek da nga ko fonk lool nee na bëgg kóllëre gu dëgër ak lu rafet nee na moo tax mu ñëw fi ñun féetale ko bis bi am cër bu mu ko ci jox donte ne ñeneen am nañ ci ab cër waaye nee na cër bi mu ko jox mu bëggoon mu xam ne cër bu rëy a rëy ci moom la cër bu mu fonk la wolof kuy am lente ak moom te bëgg am lente ga sax nee na fexeel ba bu ko xeebal ñaar ba ñett nee na bu ko xeebal jëmmam bu ko xeebal bisam bu ko xeebal kilifaam nee na bis bii nag nee na bu ko yëgaloon képp te yem ci nee na ak lim jot a dund ak moom donte ne yàggut nee na buñ amee ak yaatu war nañ cee teew nee na ñëw gi nga xam ne ñëw na ko fi ci àjjuma ji nee na daanaka guléet la nee na ndax bu doon beneen bés ndax nee na kon ñu ne mas nañ koo def waaye nee na bu dee àjjuma baaxawut muy génn ngaabu bëggoon mu xam ne rek te wóor na ko ne kuñ tànnoon yabal ko mu doy ko waaye nee na mu bëggoon mu xam ne lim ko jox fonk na ko lool te loolu lislaam moo ko sant nee na lim ko joxe rëy na fi moom lool te buñ sañoon it dañuy xëy suba nekk fi ba karo muy yeewee bés bu ñuy jàng alquran ak xasida di ci ñaanal way dawlee nee na kuñ ca dooneel dara rek yéen nañ la aw yiw waaye nee na sëñ Abdou Khadir nee na mi ngi feddalaat kóllëre gi digganteem ak yow di ko seereel mbooleem bokk yëpp ak kilifa yu baax yii mu fi fekk nee na mi ngi ñuy sant waaw nee na leen ñu sante mooy nee na koo fexe ba mu xamante ak nit kooka di ku baax nee na ka nga fexe ba mu xamante ak moom nee na yokk nga ko nee na xamanteem ak sëñ Jili nee na yëg na ci ak yokkute ci jëmam ndax nee na ki gën te mel nam war a mel fa muy dugg ko génn bu fa duggutoon génn fa rek ka yées def ko ndax nee na daa tëju buntu foofa nee na tëjal na buntu képp ku melutoon nam war a mel donte ne kenn la muy dugg ko génn ndax nee na loolu ndimbal lu rëy fi moom la ndax nee na na nga xam ne kóllëre gi ndax nee na suñu borom dafa wax ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula ndax nee na loolu fas na ko yéene jëf sa diggante ak moom sàmm ko ndax nee na am na mag mu baax moo xam ne ndax nee na daa waxante ne su ma fasanteeg nit kóllëre de àdduna mënu koo yàq buñ ne ko lu tax mu ne àllaaxira tax te yéggaguñ fa lu àllaaxira waral nag àdduna du ko yàq ndax nee na loo fekk àdduna yàq ko rek nee na àdduna du ko waraloon ndax nee na seen kóllëre gi moom yàlla rek moo tax ndax nee na su mënoon a buub waa Ngaabu gépp indi leen dana ko def waaw ndax nee na buñ ko mënutil ñëwal na jëmmam te buñ sañoon lépp dañ koy ànd ak moom nee na xolam sedd na guyu ndax nee na yab la doyu ko woon ndax nee na donte ne bu tànnoon sëñ Seexuna mi nga xam ne rakkam la di taalibeem day doy sëkk waaye ndax nee na day am na loo xam ne lii rek nee na man mi sax bu waxoon ma teewal ko sax day doy ndax suñu diggante egg na fa moom te nee na xam na ci dara moom sëñ Jili nee na moom mii sëñ Jili ndax nee na li diggante bi gàtt yegg na ak moom foo xam ne nee na lu mu ko doonale dara bu fa teewee mel ne ni ma nga fa ndax nee na yéen ñii di ay kilifaam kon yéen ñii di ay kilifaam nee na mi ngi leen di yëgal ne sant na ko lool
nee na xaritam la wëllëreem la nee na mboolem lu jëm ci bis bi ndax nee na moom la waroon ndax nee na lii rek addiya rek la ndax nee na mel ne ni leew na doomu ndax nee na ñu defal ko ci bis bi fas ko yéene ànd ak yéen ci biir ak ci biti wa salaamu aleykum jërëjëfati jasakumullah xayran sëñ Basiiru Njaay moo ñu ko àndaloon Njaay sëñ Basiiru Njaay imam gis ngeen macha allah jataay bi tabarkalla kat na ne lépp taw feexe na sëriñ bi son ne fi kàddu yoo xam ne xam naa jox sëñ Basiiru Njaay rek mu daal ci def kàddu cant waaw sëñ Basiiru bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah ama makama dilo waaye murid yi ñoo la na tawatal te bul ñu woo sabla mi ñay woo waa xarnu be la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sant Sëriñ Tuubaa bi ñu si yaakaar tey ak ëllëg te lépp lu ñu am ci yonent bi am ci borom bi mu jaare ci moom ginnaaw ba nag ñoo ngi lay sant gi mooy yonent bi daa waxoon ne man lam yashkuri naasa lam yashkurillah képp ku santut nit mënoo sant yàlla tey cant gi mooy fi nga toll ci ay yitte ak fi nga toll ci xat-xati jamono lépp loo may nit ci sa waxtu rek war na ko sant yàlla kon li ñuy def mooy sant la si bu baax a baax a baax a baax gis nañ jàpp gi ndax boo ñëwutoon ni nga ko waxee waaye bañ fa ñëwee dafa def avant première bi nag ñu yaatalee loolu rek doy nañu sëkk te it wax dëgg yàlla bañ fa dikkee tamit gis nañ fa loo xam ne yokkee nañ fa ci suñ gën a bëgg Sëriñ Tuubaa ndax bu ñu xoolee sëriñ bi ni ñuy waxee noonu la fonkoon xasida yi ak ni mu ko bëggee ak lañ fa gis xam nañu bu sëriñ bi dikkoon nag xam ne xasida yooyu nga xam ne waxoon na ne amul lenn lu moom nam ko bëggee woon dafee nga ko noonu la ñuy waxoon ne haasi sanadiq mumtaliha bi lisaani wa bi qalami wa ma fiha xarfun illa billahi wa bi rasulihi wa qad taqabbalahu llahu wa rasuluhu wa annaha tuqra'u fi ljannati bi hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur Sëriñ Tuubaa nee na woon ba mu ko indee xasida ko tiim naan yii gaal day maa ko bind ci sama làmmiñ ak sama loxo te yàlla nangu na ko yonent bi nangu na ko tey des na ko jàng bu ëllëgee sa biir aljana comme neex nag mu gëm comme neex la leen ci teewaay bi hadratu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci teewaay yonent bi bu ñu koy jàng rasulillahi sallallahu alayhi wasallam day teew tey déggoo naa sama sëriñ Sëriñ Musaa Basiru mu wax ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa mën nañ ko làmbatu fu ne waaye kenn du ko làmbatu si xasida da see nekk da see nekk ma déggaat tamit sëriñ bi nga wax si boo xam ne xasida nañ koy am di ko bëril ci kër yi ndax ëllëg lu ci waay mën am day ràmm dañ koy mokkal kon nag taxaw nga ci na mu ko bëggee woon war ma jooji mu joxoon rasulullahi ba mu bind maa yomba dam ba àgg ci turu Muhammad daam ju xonqam jeex mu lamb amu ko mu bëgg ko bindee daaju ñuul ba saag mu ne Muhammadu rasulullahi du ko bindee li mu bindee yéen tur yi daa mujj deretam la mujj fab pilim ba du ko samp si dara di bind turu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu nag kon ku nekk yaakaar na xisa la boo xam ne xisa bu wér la te déggoon naa ci sëñ Bachirou Faye Baye Bachirou Faye wax na toog naa ci kanam sëñ Bachirou mu wax ne Jaalibatu Maraaxib am gi denc rek kenn gisut jàmm yàlla gun toll am gi denc kon nag boo si amee lu mat ay junni yaakaar naa la nga fa dégg mat na juróom-ñaari junni ak leneen kon yaa ngi ci salaamun qawlan min rabbin waaw juróom-ñaari fukki junni xam nga juróom macha allah tabarakallah kon loolu ak bëgg la bëgg googu nag nga bëgg sëñ bi ak bëgg xasida yi yàlla na la si yàlla dafa la kawe sa njort sëñ Jili nag moom ak ay mbokkam amuñ li ñu fayee ndax kër gi jàppuñ ne sax dañ fi ñëw kon moom mi li fi andi tamit ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax kon ñoo ngi sant bu baax a baax ne ay waajurum ñoo ngi nii ay nijaayam ñoo ngi nii ay doom baayam ñoo ngi fi suñu Moussa Ndiaye mooy suñu xalifa kër gi ñëpp a ngi fi ak ay rakam sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax te couleur gi dañ ko dox ñun ñëpp bu soobee yàlla danañ jàpp si couleur gi mos nañ faa ñëw nag waaw
ndeysaan nee na yéen na ngeen xam ne waa Ndiayeen seeni barab ma nga ca Ngaabu. incha allah dinañ ko fonk dañ ko topp ndax sunuy maam tamit noonu lañ fi nekkee woon ki xam ne mooy Ahmadou Ndiaye mi sañ ci dëkk bi ba mu fi nekkee tamit noonu la fi nekkoon ak doom Ahmadou Serigne Ndiaye noonu la fi nekkoon ak Maam Mor Diarra noonu ànd ak suñu Mbàkke Buso noonu tamit àndee woon ñu ñëpp jox seen bopp Sëriñ Tuubaa waaw kon nag loolu day wane ne fii du dëkkub diine dëkk la boo xam ne la ñuy wax qaryatun ariqa fi diine dëkk la boo xam dafa reenu ci diine da cee reenu diine moo ko samp ndax bi ñu fiy samp kat mag ñi àndaloon dañoon daw di làq seen diine rek waaw aman yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxan kasiir waaw kon muhaajira googu moom lañ defoon gàddaay jëm ci yàlla ak gàddaay ngir raw la seen diine moo ñu fa andi woon kon nag ñoo ngi sant bu baax di leen ñaanal yàlla dafa la tawfeex guddal fan wi wéral yaram yi musal la ci ndog yëpp musal la ci làmmeñ yi ak saytaane lépp lu yàq barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla mi nga xam ne comme xaar nga xaaru ñoo ngi ñaan mu xaaral la boppam ñoo ngi ñaan daal yàlla muy dimbale te comme di nga am dimbal yàlla na dimbaleel boppam ak ñii nga àndal ñëpp sant nañ la bu baax gërëm nañu sant nag mënu tawee sant nekkoon sax dañuy def leneen waaye wax laa ku leen sant rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tubaarkàlla jërëjëf Cheikh Amadou Bassir imam tubaarkàlla kàddu yi rafet na am na solo lool macha allah yal na ci tawfiix sëriñ bi kon mu mel ni borom bis bi muy sëñ ji Abdou Khadir Ndiaye di ci bëgg a sànni ay kàddu ngir jotal ko sëriñ bi ngir sant kàddu yi cant la waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu suñu gan gu tedd gii suñu kilifa gii daa ne ni tey ñëw gi mu ñëw fii rëy na si ñun lool waaye ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te kóllëre gu nga wax fas nañ ko te fas yéene wuñ lañ la waxoon ci bis ba rek mu dog mukk dañ ko fas yéene jàpp dañ ko jàppal dañ ko dundal dañ ko suuxat bu soob yàlla suñu Saliou bu su ñoom ñii suñu moom du suñu lépp ak Saliou ji taram yi suñu bokki kilifa Mbàkke daa mel ñu ngi ci biir waaye dañ leen ma ñëw ne yëkkati rek yaa si ne ay kilifaam ngeen suñu Modou Lo mi ne maa leen seedeel sama diggante moom jàpp naa ko jàppin bu wér xam naa diggante bi yàggut waaye dégg-dégg yàgg na te ba ma fa demee la ma doon dégg la ma fa gis da koo raw ndax wax dëgg yàlla koo xam ne yaa ngi téye lu toll si tout tànk ay téeméer di leen dundal di leen jàngal te yëlwaani wuñ loolu bu ko kilifa yi mel ni moom defoon ñëpp kon mbedd mi kenn du si gis a gone loolu rek jar nañu jàpp ko di ko ci jàppale te dañu weesu jàpp gi dañoo bëgg jàpp gi ak jàppale gi nga ñaanal ñu suñu borom defal ñu kàttan guñ ci mën a boolee jàppale gi ndax am nañ fa yéene ci barab bi te am nañ yéene ci yow it te xam nañ ne li Sëriñ Tuubaa di def am na lu mu ci def si yow leer nañu nañ kenn ba ma fa ñëwee ak xasida ak Jaalibatul Maraaxib bi nga ma jox te ku ne xam ne man xasida ak Jaalibat rek laay jàng daanaka léegi man ñaar fi moom nga dala jàng léegi ma xam ne Sëriñ Tuubaa mii def ci barab yi te def foofee ku fa ñëw te di ko fa wutit da nga ko am kon ñu ngi lay tàllal loxo di sàkku ci yow ñaan bis bii nag boo yónni woon ka gën a doon gone ca kër ga bu fi ñëwee wala sëñ Abdou Guèye mii di suñu wëllëre wala sëñ la sànq mi wala suñu Lamine mu doy waaye ñëw gii nga ñëw fii rëy na si ñun lool rëy na suñu mbokk lool ni ko suñu Bassirou Ndiaye mi waxee suñu Bassirou Ndiaye mi mooy imaamu jumaa ji suñu Daawru Ndiaye mi mooy borom dëkk bi waaye Modou Sall mais suñu baay la moom suñu baay bokk ndey Baye Laan Ndiaye mi moom suñu baay bokk ndey ba tey ñeneen ñi si des ñu ngi ci biir néeg bi xam naa bu ñu paree ngeen nuyoo ak ñoom rek suñu Mamadou Mbacke Ndokk ak ñoom ñu ngi ci biir ñu ngi lay sant daal sant daa mënut a wees sant yàlla na yàlla dooli tawfeex yi dooli wér gi guddal fan wi dooli wërsëg wi dooli tawfeex yi lépp ndax sa barab boobu ñu toogoon wax dëgg yàlla toog fa donc ku ko defar amel la njukkal ndax barab boo xam ne boo fa toogee penk ak sow lépp xis da suñ ci wàllu wër wax dëgg yàlla daal nam xel jërëjëf loolu sant nañ bu baax a baax a baax a baax lii daal bëgg nañ ci bu mbégte loo xam ne nii am na tàmbali amut yéemukaay jërëjëf loolu jërëjëf kon xam naa kàddu yi macha allah sëñ Abdou Khadir rafet na lool sëñ Bassirou tubarkalla sëñ Modou it soññe na fi kàddu yu am solo ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ndax bés bi maanaam yàlla dogal sëñ jiili mi moom la ko dara jaale moom tamit mu yëg ko bu baax a baax ndax yaakaar naa ni mu ñëwee ak ci waxtu wi mu ñëwee moom yaakaar naa ne ku ko xool dana xam ne bis bi safoo na ko yëg na ko waaye nag yitteele it wax dëgg yàlla su sañoon it moom ni mu ko bëggee rek ni mu ko bëggee woon dëgg ci moom ci xolam ànd ko ak moom rek ba mu jeex tàkk waaye nag xañ na jamono ak xat-xatam waaye nag li ci desit yéene mën na ko àggale kon sant nañ la bu baax tey di la gërëm bu baax di la ñaanal bu baax it yéene ji nga am ci toolub sëriñ bi daal sëñ borom defal la ci lu kawe sa njort ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim ndax kenn ku ne xam na saw doxin mooy jàng ak jàngale ak yaatal mbindum sëriñ bi kon yàlla na suñu borom fay tànk yi nga ñëwee yi ngay dellu yëpp suñu borom def ko muy aw yiw ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim waaye nee na bu demee ba ngoon it nee na dana tànn ay jëwrin nee na yebal leen fi ñu teewaatal ko ci cérémonie bi incha allah
toog ànd ak yéen ndax nee na su amoon la ko gënal day toog ànd ak ko ñun ba mu jax takk kon sant nañ bu baax rek sant nañ bu baax gërëm nañ nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jazakumullahu anal xayri jasaihi ku ñu wax Maguette Ndiaye waaw mun da ko fonk loolu daa xam ne nga ñaanal ko si ndeysaan njaboot gi ñu jubte nekk fa war nekk am wërsëg incha allah waaw ni yaay daal bëgg na ko monsieur Sane loolu nag ba dama koy wax mu ne site bi mi ngi tudd Jàngat TV nee na nga ñaanal ko ci rek maanaam digal Sëñ Tuubaa rek moo ko ciy teel waaw góor yàlla def si barke amiin yaa te ñëpp dégg amiin amiin yaa rabbal di ko gisit amiin yaa rabbal alamin jazaakumullaahu xayran bu fekkee ni am nañ digal ci moom rek waaw kay kon den ko sañ waaw soxna Jaara tax soxna Jaara tax ما شرح الأسفان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ حمد لرب كريم لا شريك له وصل اليوم نور ساته الملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا أدعو إله الذي حمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء ناجيته جل أحواما وكرمني تكريم هاد وكل من لحن بريء رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يهدي عن شر من قرآنه قرأ مرحمة المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جلهم براء يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الرداء وحول ما قد نهاه القلب من درج بجاه افضل من لله قد لجا سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين آمين آمين يا رب اللهم آمين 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 يا رب جزاكم الله خير آمين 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 dañ ñëpp commencé tàllal rek te ko ne fas kontaan nañ lool sëñ Gueye kontaan nañ de waay kontaan macha Allah tere bu le añ ci baagi de sëñ bi amul temps bak sëñ suñu jërëjëf waay sax wax